الله من كل كريم أكرم من أمه قاد له تكرم الله من كل كريم أكرم من أمه قاد له تكرم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xam ngeen ne jataay bii bu ngeen ko gisee xam ne am na lu jub si lan la liggéey boo xam ne kenn ku ci nekk boo sañoon da nga ca bokk te Serigne Cheikh Farim yàgg ko woote di ko ànd ak ay bokkam muy waa kër Serigne Niane Diop ak mboolem ko bokk ci kër Serigne Niane Diop kon jataay bii loolu mooy li nga xam ne mooy sabab bi kon jot na ñu woote jataay bii liggéey bi nag mi ngi war a nekk le 24 novembre bii ñu nekk Serigne Cheikh Fatim woo mbokk yëpp mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi xam naa du ñu sori ci wax ko yi mu mel ne comme noonu ma leen ko waxee liggéey bi liggéeyub Xelcom la mu mbàccum gerte ak jëri ak for gerte ga ak dajale ko ak dajale ngooñ ma lépp loolu nag moo waral jataay bi su ko defee kon ci jataay bi ñu toog Serigne Moustapha Diop dina jël kàddu ci turu daayira waajal Xelcom bu Serigne Moustapha Diop daaneelee daañu jox kàddu Serigne Fallou Ndiaye mooy mu wax ci turu daayira Tawféex soxna Sukay Diop tamit mu ngi fi dana wax ci turu jigéen ñi su ko defee soxna Fadi Saw moom it mooy ki nga xam ne mooy jël kàddu ci daayira waa Mbacke Bari su ko defee nag ñu wax Serigne Cheikh Fatim mi nga xam ne mooy jëruñu liggéey bi mu tëj waxtaan wi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaara di leen nuyu di yëkkati ay kàddu ci turu daayiratu ànd jëfal Serigne Saliou bu Touba kër Serigne Niane Diop di santaat yàlla bu baax a baax nag gërëm Serigne Saliou bañ amaatee ak fekkee akuk tan ngir teewewaat jataay bu mel nii kon ñi ngi soññee ñi nga xamante ne si sañ nañ leen a soññi muy waa daayiratu ànd jëfal Serigne Saliou bu Touba kër Serigne Niane Diop gi yëpp ñu ngi leen di soññi bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne si am njëri la ak mbàccum gerte ak comme ni ko Serigne Mor waxee rek am roñum ngooñam yu demee noonu te it boo waxee loolu noonu am na lu muy làmbool lu ci mel ne matériel yi nga xamante ne si moom nga fay soxla lu ci mel ne radu wala bool wala xottu saako ak yu jumtuwaay boo xamante ne si rek mbàccum gerte akub jëri dana ko làmboo rek ñi soxla nañ ko fa di leen soññ bu baax a baax di soññ tamit bu baax a baax association ànd jàppoo bi nekk fii ci Touba kër Serigne Niane Diop ñu ngi leen soññ bu baax a baax njiital Serigne Cheikh Dia ñu ngi koy soññ bu baax a baax di soññe bu baax a baax ndawi kër Serigne Niane Diop gi yëpp rek ñu àndandoo takkuwaat bu baax a baax comme nañ ko daan defee saa su ne rek di jégluwaat baax a baax kàddu yi. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu bu baax di jéglu bu baax si kàddu yi di ñaanal sëñ Mountakha di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gu yaram si barke sëñ Touba Cheikh Ibra ñu ngi siyaare ñëpp rek comme ni ko sëñ si waxee ñun ay ndaw lañ comme ni ñu ko faral di waxee chaque jour di ànd liggéey sëñ Saliou nekk Touba Tawféex suñ jilli di yaa Numbe Ngom ak sëriñ Xaadim Sall sëñ Damtine ñu ngi leen si soññaat bu baax comme daaw biñ ko sëñ si waxee ñun ñu bàyyi suñu liggéey lépp ànd ak moom te loolu rëccuwuñ ko benn yoon depuis booba léegi mu ñuy nemmeeku saa bu ñu amee xew-xew ak yëpp mu ñuy nemmeeku loolu liggéey Serigne Saliou la ndax ay ndaw maanaam buñ dee ay ndaw suñu xel war a nekk si leneen loo xam si ni maanaam ay caaxaan la suñu xel lenn liggéey Serigne Touba ci la nekk ak Serigne Saliou loolu tawfeex la te loolu si sëñ Cheikh mi la soxi ko kon loolu dañ si sant bu baax ñu ngi koy ñaan bu baax moom tamit lépp lu ñu fi am ñu bokk ak moom si barke Serigne Touba Cheikh Ibra ñu ngi tub bu baax ñu ngi sant bu baax daal. ziyaare ñëpp kenn ku ne maa ngi lay jox sa wàccuwaay di wax rek li ñu góor ñi wax rek sëriñ si li ñu wax rek loolu laa wax di woote Xelcom ji rek bàyyiwuñu kenn nañ ñëpp génn ñu bàcc jëri roñ ngooñ mi def ko nañ ko daan defee te xam ne nag ak njàmbaar moom ko sëñ ñaan lañ ko fekk bu kenn des ginnaaw nañ ñëpp génn sant naa ñëpp gërëm ñëpp wax moo jafe maa ngi baalu àq bu bëri. maa ngi nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay di woote ci turu sëñ Cheikh mi sëñ Cheikh Fatim Diop di woo waa Mbacke Bari ñi aju ci daayira soppee sëñ Saliou yi maa ngi woo Yanday Ñing ak mboolem ñi may àndal di woo Xaadim Mbacco ak mboolem ñi may àndal di soññi ñëpp képp ku bokk ci daayira bi daal ak képp ku bëgg a barkeelu ji Xelcom rek maa ngi lay woo
di wax nag lañ fay woote mooy bàcc ak bees ak roñ ngooñ ak roñ gerte di wax jumtukaay yi ñu fay soxla nag ku nekk na ko indaale muy ratu paan ak xottu saaku asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf sëñ Ñaan Diop suñu jàmbaar ji jërëjëf sëñ Cheikh Fatim Diop auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim loolu ngeen wax rek da ngeen maa jox kàddu rek xamatuma nu may def waaye li ngeen wax doy na sëkk wax ji moom weesu soññee suñu moroom yi jigéen yi maa ngi leen di soññi nañu ko daan takkoo nañ ko takkoo noonu jàmbaar lañ man bañ naa ko ba fan yii yëpp sax ñoo may soññal seen bopp ma leen di soññi ñoo may soññal seen bopp ma di leen soññi nag te nag liggéey Xelcom moom ku ne xam na la fay njariñ addiya yi mooy jiitu li ci topp mooy jumtuwaay yi bu ay dem Xelcom doo yorub radu doo yorub paan doo yorub bool doo yor dara kooku mënoo ne damay liggéey kuy liggéey da ngay yóbbu li nga xam ne da nga koy jumtukaayoo ndax toujours dama leen di wax bool yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikaayoo ci waañ bi kenn du koy bàyyi dañuy dem ba yegg di ko jël nañ ñëpp indi lu ñu jumtuwaaye kuy jëri ji gerte da nga yor bool paan yor radu yor saako loo xam ne rek mën naa tonni gerte wala nga tonni ngooñ rek nga yor ko di sant sëñ Cheikh Diop mii nag mi nga xam ne moo ñu ci boole ndax moom kat mooy jëwri ni sëñ Cheikh Saliou ci kër sëñ Ñaan Diop gii te lépp loo xam ne rek yaatal na ko rek mi ngi koy def lépp lu ko yaatal rek mi ngi koy def maa ngi koy sant gërëm di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér mu yàgg koo jiite ñun ñëpp ñu yàgg ànd ak moom ci barkeb Serigne Touba barkeb sëñ Dame Diop sama sëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki julli yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xamante ne bi ñoo teew ci jataay bi ñoo ngi leen di nuyu waaye di nuyu mbooleem njabootu kër Serigne Ñaan Diop gépp di jiital ci nuyoo bi Serigne Lamp Diop mi xeelu fab Serigne Ñaan Diop di woote it ci turam ak ndigalam di woote it liggéey boo xam ne ñii ñu koy woo ñoo ñu ko gën a xam mooy liggéeyu Xelcom dafay mel ne dañ cee sof waaye sosuñu ndax penc bi yàgg nañoo woote Xelcom ñu yàlla boole ci njabootu sëñ Ñaan boole ci njabootu sëñ Saliou ñu dégg fa woote day mel ne li fi maam yi doon dundal moom la ñuy li maam yi jëmbatoon moom la ñuy soxat kon ñu ngi koy woote ci turu Serigne Lamp Diop waaye di ci woo mbooleem njabootu Serigne Ñaan Diop gépp day mel ne bu ñu ci tuddee sëñ Lamp nag njaboot gi daanaka kenn desul ba wuñ ci kenn waaye di woo it di ko woote it ci turu Serigne Abdou Karim ak ndigalam di ci woo njabootu Serigne Abdou Aziz gépp waaye di woote it ci turu Serigne Modou Bara Mbacke moom sëñ Xaadim waaye di ko woote it ci ndigalam di ci woo njabootu sëñ Xaadim Modou Bara gépp di woote it ci turu Serigne Xaadim moom sëñ Abdou Aziz Lahat Bara di ko woote ci ndigalam waaye di ko woote it ci turam di ci woo njabootu sëñ Abdou Aziz gépp waaye di woote it ci turu Serigne Moustapha Peteñ moom soxna Bintu Peteñ waaye di ko woo itam di woo njabootam gépp di ko woote it ci turam di woote it ci turu Serigne Xaadim Bamba Diop xalifa sëñ Cerno Diop di woo njabootu sëñ Cerno gépp waaye di woo itam sëñ Moustapha Diop moom Serigne Gaawaan Diop waaye di woo njabootu sëñ Moustapha Gaawaan gépp di woo itam Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Fall Diop di ko woo te di ko woote ci ndigalam di woo njabootam gépp rek di woo itam Serigne Ñaan Diop moom Serigne Moustapha Asta waaye di ko woote ci ndigalam di ci woo njabootam gépp di ko woote ci turu Serigne Moustapha Serigne Ñaan Diop moom Serigne Mbay Diop di ko woote ci turam waaye di ko woote ci ndigalam di ci woo njabootam gépp di woote ci turu Serigne Modou Diop moom Serigne Abdou Aziz Diop di ko woote ci ndigalam waaye di ko woote itam ci turam di woo njabootam gépp di woo soxna yi nag buñ ci tuddee soxna Xujo Diop day mel ne tuddaale nañ ñëpp njabootu sëñ Ñaan Diop njabootu sëñ Ñaan ku jigéen gi yëpp ñu ngi leen di woo ci turu soxna Xujo Diop di woo daayira yi nga xamante ne bii ñoom lañ ko yàgg àndal te ñu génn dëkk bi buñ ci tuddee Bayla sëriñ Dame Diop moo fa nekk ñu ngi leen di woote di leen ci soññi Jooxaar sëriñ Moussa Diop moo fa nekk ñu ngi leen di woote di leen ci soññi Kër Njoogu sëriñ Mor Faye sëriñ Mata Faye ak sëñ Pape Faye ñoo fa nekk ñoo ngi leen di woote di leen soññ ci liggéey bi Lumbel Kelli sëriñ Mbacke Sey mook soxnaam ñoom itam ñoo fa fare di soññee ñoo ngi leen di soññ ci liggéey bu baax ñoom itam Dakar daayira Dakar bi sëriñ Celem Seen moo fa nekk ci turu daayira ba ñoo ngi koy soññ moom itam di soññ mboolem ku nekk foofa Njaloor ñu ngi leen ciy soññ
di soññe di soññi Serigne Xaalim Seck mi nga xam ne moo jiite daayira ba ak njaboot ga fa nekk ak soxna Faati Diop ñun ak soxna Faati Kala Diop di woo waa Kër Gumba ci turu Serigne Cheikh Bousso Diop waa Kër Gumba yëpp ñu ngi leen di woo ci turu Serigne Cheikh Bousso Diop waa Ndangura ñu ngi leen di woo Serigne Moussa Dangura ak soxna Maada Gueye ñoo fa fare ñu ngi leen di soññ te di leen woo ci liggéey bii Mbisis Serigne Cheikh Ndiaye ñoo ngi koy woo moom itam di ko woo ci liggéey bi di woo waa Mbisis yëpp Ndourène Serigne Ñana Fall ñu ngi koy woo moom itam di woo soxnaam ak mbooleem ñu fa nekk di woo Serigne Bàcc Mbay ci Afrique du Sud di jàmbaar ci liggéey bi ak rakkam yam fa nekkal ak taalibe ak mbokk ya fa nekk yëpp Serigne Moustapha Fall Angleterre ñu ngi koy woo moom itam di ko soññ ci liggéey moom itam muy jàmbaar ci liggéey bi ak njaboot gam fa nekkal yëpp di woo transporteur yi nga xamante ne bi ñoom lañu yàgg àndal liggéey bi ni ma koy waxe saa su ne rek saa su liggéey bi jubsee seen oto yëpp dañ koy téye ngir mu mën a am jot ba mën a dem liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ca toole xel ko me ñooñu nag buñ ci tuddee Serigne Thierno Diop moom Serigne Lamp Diop Serigne Mor Diop sunu mag Baye Serigne Diop sunu rak ak Baye Serigne Diaw ca gaar bu ndaw ak Serigne Galas Diop ca Xaayira ñii ñooy ñi nga xamante ne bi waxtu liggéey bi saa su jotee ñu yëkkati seen i oto jox ñu ko boole ko gasoil ba pare daana ànd ak ñun ak liggéey bi ak seen i addiya kon li waral woote bi mooy liggéeyu Xelcom defe naa ni fi ñi fi jaar junju nañ ko waaye nag dañ ci woo ñëpp di leen ci soññi muy liggéey boo xam ne wala muy bis boo xam ne ku ñu ciy fay bor bu ko rombee day mel ne bor ba fayagooñu ko ku ñu ciy labal it ñu ngi la ciy xaar kon ñu ngi soññu ñëpp tey xaar ñëpp tey di ñaan yàlla ñu buñu ci jàmm ñu jëf fa ci jàmm waaye dellusiwaat ci jàmm mu mel ne ci biir soññe bi daa am loo xamante ne bi ren ci soññe bi daf cee yees muy lu Serigne Cheikh di faral di soññe te mu insisté ci lu bari muy satug liggéey ba dafa wax ne liggéey ba lu ci man ci mu set nañ ko def yegg na sax ba ci ne bu fekkonte ne benn naaf ngeen fa mën a liggéey te ngeen mën ko liggéey bu set ngeen liggéey ko te wañu kenn ñu yabalaat fa ñeneen it buñ ko defee moonu gën a waaye lu mën a xeeru na set kon ñu ngi leen di soñ ci set gi bu baax a baax kenn ku nekk daal sab ruum wala sab ëtt wala sab néeg na ngay bëggee mu set ni na nga fexe boo demee ca liggéey ba loo fa romb rek na seta noonu waaw départ bi nag ajjuma lay doon ci tombeek ñaar fukki fan ak ñeent ci weer wi muy le 24 novembre ñi ngi déparé fii ci penjum Kër Sa Ñaan fépp fu waay mën a nekk rek na nga xam ni tamit ci dëkk ci Touba gii Kër Sa Ñaan la ñuy déparé ci penc mi waaw bu dee ci bitit dëkk yi ñuy limite dëkk bu ci nekk am na ñu fay déparé waaye ñooñaat kenn ku ci nekk fa ñuy déparé ñoom bu ñu leen tuddee rek xam ne ñoom fa ñuy déparé xëy na ñoom it dañ ko informé ñoom ñañ àndal bu ko defee buñ julee ajuma ba sëlman képp kuy dem na la fekk ci penc mi maanaam ku fi mënta julee buñ sëlmalee na la fi fekk ndax fas nañ yéene fu 3 heures jotee oto yi départ dañuy sant mbooloo mi nga xamante ne bii ñoom la ñu àndal liggéey bii muy njabootu Kër Sa Ñaan gi ak soppe yi nga xamante ne bi ñoom lañ ko àndal niñ ko limeere ci ñi nga xamante ne bi jël nañ kàddu muy waa Mbàkke Bari soxna Fatou Sow jiite leen waa Tawfeex sëñ Fallu Ndiaye teewal leen bi soxna Ndumbe ci am doon jëwriñ ca liggéey bi ak Xaalim Sàll ak njabootu Kër Sa Ñaan gépp nag may wax ne lii ñuy woote buñ amee fitu di ko woote njabootu Kër Sa Ñaan ñoo tegu suñ ginnaaw jàpp ci te téye noo xamante ne bi tey fuñ ci yegg rek ñooma kon ñu ngi leen di sant bu baax cant gi nag ñu ngi koy commencé ci xalifa bi di Serigne Lamp Diop ba ci ki gën a man mi ci xamante ne maa gën a tuuti ci njaboot gi gën a tuuti ci taalibe yi bàyyiwuma mag bàyyiwuma ndaw bàyyiwuma góor bàyyiwuma jigéen képp ku dégg sama kàddu rek ak foo mën a nekk ci Kër Sa Ñaan da nga xam ne ëmbal naa la cant goo xamante ne bi ci sama xol la nekk liggéey bi nag comme ni ko ñëpp waxee liggéey la bu am solo boo xamante ne bii njariñ la loo xamante ne bi wax dëgg yàlla ñaanuñu yàlla jariñu te Kër Sa Ñaan duñ jariñu ñu fas yi ci yéene jariñ nag fas yéene waa Kër Sa Ñaan gépp jariñu ci moo tax ñu di ko woote ci turu xalifa bi di Serigne Lamp Diop kon nag njariñ daa ngoog bi woote bangoog mu mel ne liggéeyub Xelcom moom ku nekk xam na ko ndax mos xam la jàpp naa ne Xelcom moom képp ku la ci woo rek yéene na la ak jariñu ndax Cheikh Saliou mi nga xam ne moo woote Xelcom njariñal mbindeef yëpp moo tax mu woote ko sëñ Cheikh Fatim mi it ne du ma jariñoo dara bàyyi samay bokk kon bu dikkee indi ko fii yaatal ko di ñu soññi sunu njariñ la ñu woo kon ñi ngi soññi ñëpp di xam ne daal képp koo xam ne yaa ngi dem noonu mu ko waxee na nga jiital ak sellal ak yéene te it matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéey it nga bañ koo bàyyi ginnaaw lu mel ne fourchette wala radu wala bool bu ñuy jëree yooyu yëpp dañ koy soxla ca tool ya wala it addiya yi képp koo xam ne mënoo dem it te mën a làmb sa boos yóbbu joxe ci ab yóbbalit na nga xam ne mel na ne dem nga
kon daal woote baa ngoogu mu war a doon ajjuma bu ñu jullee fii ci béyum kër sa ñaan incha allah 3 heures oto yi fas na yéene départ kon ñi ngi soññi ñëpp di leen ñaanal jàmm ku fa teew yàlla na sa aajo faju àddina ak alaxira allahu min kulli karimin akramu man amahu qaada lahu takarrumu yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.